non, pas ça. Dieu, t'as rien. Dieu, hein. Boss niki tay talen bi deew bu bes ci asaman ndax les waxul ba atu feñ muy bëgg fas kanam do xam lu neubu ak lu feñ ci sama xar kanam liggey ba lepp leer ne len terrain sigil na askanam jot amul nañ job rek il faut galère di jeex man la tal pour mën ma fay il faut salaire bi tew luñ ci def boy les temps il faut mu se begin bo yorul yarul dum la jaay bayel ñu yor ñu jënd man luma neex lay def tek ko ci temps day dem projet bi paré ne pour ñu don xaar échec man awma time rap rek teggi ma kan ngay tek gëné guma sa mixtape tambali laal ay chek da nga dof wala lan xawma sax lu la dal man doomi geewal pure la kon duma gëné lu naan projet bi amna sabar way nañ ci rabat lu tar fi tout va bien man ak gaay ni ko japp lo naan li yalla ñu jik matu janda du jit ñewat na ñi jotta gene ñongi tambali tit xarit ko wu mag ñi xam nga bu baax bu mag ñi dëngal na la turu tragi ne ci projet bi te tambalé guñ tapé ji tambalé guñ talbé tak tek fi tank fi di tranquille tul ñu gë ties ñew Dakar da may raj ci fi par force bakari demal ñi bi ma la nga fi lay tok hey trail gang dit do record game music wala bok trail gang wala bok let's go cool the mix step Passa Beatz wala Down, yeah. I love this. Oh, yeah.